yow mi seetaan Wilane TV abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel Wilane TV la voix des sages. asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci Wilane TV ñu ngi fii ci Njare Waqi di dëkku Alxaaji Magay Njare bu Cheikh Seydi Alxaaji Malick Sy radiyallahu anhu nekkoon muxaddam moom boo xam ne turam ak turu Seydi Alxaaji Malick dafa ànd fu ñu tuddee Maodo rek bu ñuy lim muxaddam yi boo ñekkewul ci moom nga ciy teg moo waral woykat bu ne Alxaaji Magay Njare ma ca Waqi rawan ngom ca Paal foofu nag lañ ñëw tey muy Waqi di dëkkub diine di dëkkub ijaaba waaye di dëkkub leer ñëw fekk fi nag xalifa bu tedd bi fi nekk tey mu Alxaaji Mara ñu gën koo xam ci Baye Mara di xalifa bi tey wuuf njaboot gi ànd ak ay rakam yëpp rawatina Serigne Cheikh Tidiane ñu gën koo xam ci Baye Cheikh Boussa waaye ñi toog ak seen doom seen jëwrin seen lépp muy yor seen lépp di leen doxal di leen waxal muy fa tabaarakallaahu Baye Alaaji fa tabaarakallaahu ñu gën koo xam ci Serigne Alaaji Ndiaye Serigne Alaaji Jaara ki ñu ko gën a xam nag gën koo miin di buntu ci kër gi mooy Alxaaji Mayacine Diop moom la ñuy jox rek automatiquement mu dugg ak ñun ubbil ñu wax ñu kii ñuy jànlool dëgg mooy kan ngir ñu mën a xam fan la ñuy jaar ba mën a jëriñu kàddu yi mu ñu jox incha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa baraka mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci Wilane TV la voix des sages ci dëkk bu tedd bi ñuy wax Njare Waqi di dëkk boo xam ne nii ñëpp miin nañ ko ngir jëmm ju tedd ju màgg di góor yàlla gu màgg gu ñu wax Alxaaji Magay Njare Njaay tey jii yàlla dogal ki fi nekk di xalifaam ñu di ko wax Sëriñ Mara Njaay moo fi nekk ci xalifaam ak njaboot gi nekk ci ginnaawam yëpp waaye yàlla dogal ñu toog tey jii ak jëmm joo xam ne nii sët la ci Alaaji Magay Njare ndax ñu ngi koy wax Alxaaji Malick Njaay ñu wax Alaaji Njaay man doomu Sëriñ Babacar Njaay ñu di ko wax gën a xam ci Baye Mbay Njaay di doom ci Alxaaji Malick Njaay ñu gën koo xam ci Alxaaji Maram Njaay di doom ci Alxaaji Magay Njaay mi nga xam ne ni tey jii moo waral àddina jóg réew mi jóg ngir jublu si Njare ngir yàlla ak xam cër bi yàlla jox Seydi Alxaaji Magay Njare ak dëkk bi xéewal gi ci nekk nga xam ne ni moom Alxaaji Magay da daan wax ku dox sa tànk ci suuf dëkk bi aajo boo indi boo gisul sama sët gisoo sama doom it sa aajo dana faju tey jii ñoo ngi toog ak doomam jooju nga xam ni sëtam bi nga xam ni ndonoom la donn na ko ci deret donn na ko ci xam-xam moom la ñu toggal tey jii àddina nit ñi gën koo xam ci Alaaji Jaara Njaay moom la ñu toogal tey jii ngir mu am lum ñu baaxee ci Alxaaji Magay Njare. aouzu billahi samil alim min charri cheytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim wasalaatu wasalaamu ala man lawlaahu la sirna qaasirin ixwat al iman wal aqida fi kulli makan assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñi ngi nuyu bokku internet yëpp waaye di jiital ci nuyoo bi sunu mbokk yu tedd yi fi ñëw tey di waa Wilane TV ka ca bopp muy Seydina Aliyun ak ñi mu àndal ñëpp waaye ci taxawaayu Alxaaji Mayacine Diop kon ñi ngi leen di sant bu baax tabaarakallahu ndax itam da ngeen a def lu am solo te lii itam ci daara ji la bokk kon ñi ngi leen ci sant bu baax di ñaan yàlla yal na yàlla jëmale leen kanam ci message yi ngeen di jàllale comme ni ma ko waxee Seydina Alioune léegi waaye kàddu yi ñuy wax yëpp itam ñi nga ciy jiital sunu kilifa ñun ñëpp mooy sunu baay Mara Ndiaye
xafisahu llahu waraa ak mboolem ñi mu bokkal alaaji Magi Njare yëpp mën naa ne li ñuy wax seen kàddu lañ koy waxe pour mu bañ a gudd li xaaji Mayaasin wax ci alaaji Magi Njare fañ cey commencé nit booy waxtaan ci moom pour ñu xam ko da ngay jëkk a commencé fa nga war a commencé te mooy ismuhu wa nasabuhu turam ak lu dellu ci wàllu askanam bu dee ismuhu huwa almashhur bi alxaaji Magi mi ngi siiwe ci alxaaji Magi Njare waaye wakaana yudaa min qablu bi cheikh xam nga daan nañu wax maam seexu mag ñi ñu si bari maam seexu lañ daan wax waaye a cheikh dafa am lu mu symbolisé xam naa yaatal ko du fi xaj waaye baatu a cheikh defe naa xam nga lim ëmb su ko defee kon wax naa baatu alaaji Magi bu dee baatu alaaji bi moom ismu faa'il rek la ismu faa'il nag ci naxwu mooy koo xam ne dafa am lu mu def ñu tuddee ko mooy alxaaji moo tax sunu maam bu baax bële suñ maam Mat Jaw Ahmad Jaw Galaay waxoon ca marsiyam bu wax ne wa yudaa lahu min qablu maa xajja kaabatan bi sayxi Magi wa saa min kulli baldati wa saara baada al ismi hada mulaqaban bi alxaaji isma faa'ilin baada xajjati nee na bu jëkkoon démb laataa muy dem Màkka maam seexu lañ daan wax ak maam Magi gannaaw gi nag ñuy wax alaaji Magi wa saara baada al ismi hada mulaqaban bi alxaaji kon loolu moo ko indi bu dee wàllu askanam way juram wu góor mi ngi tudd maam Boubacar Ndiaye foofu lañ ci yam doy na sek bu dee way juram wu jigéen mi ngi tudd maam Batoor Gueye ñuy wax Batoor Toola dégg nga maam Batoor Gueye mooy way juram livre bi ma bind nag wax naa ko ci biir wax ne maam Batoor Gueye moomu ñetti doom la am muy Magi Njare mu ne Magi Batoor ak ku ñuy wax May Batoor ak Masamba Batoor maam Magi mooy mu xaddam ci kër Cheikh Alhaaji Malick fi la defee tarbiyaam maam Mayib këram moo nekk nii di rakka di bokk moom ndey di Cheikh ci kër maam Borom Tuubaa maam Masamba féete kër maam Cheikh Ibra Fall et pourtant ñoom ñett ñoo bokk ndey ak baay waaye ku tudd nit da nga tudd fi alluwaam jaar ndax nit boo tuddee ndax yaa ngi war a jëkkee gane addinaam Alaaji Magi Njare mi ngi juddu le 3 février 1875 tombeek première balu Samba Sadio ba yaa ngi dégg waaye wa tarabba fi ahdaani walidayhi hatta balaga sinna taallum mi ngi yaroo maanaam ñi ngi ko miinale toqentele ci keppaaru ñaari way juram bam am atu dem daara ñu doog ko yóbbu daara fan lañ ko yóbbu dëkk bu jage Njare Wàq ñi di ko wax Touré Fall fa la defee alquran boo gisee mu ne xatta balaga sinna taallum bëgguñoo wax lu nu leerul comme mënuñoo siise na dat tel ca la fa dem waaye ba mu matee dem daal yóbbu nañ ko fu ba mu fa demee itam fa la defee alquranam te sëñ Ousmane Fall ah ba man alquran mag ñi lu mën di doon alquran la ñuy jiital te alquran it nekk loo xam ne dënn bu mu jiitu leneen lu ñëwati tëdd
ba mu jógee Touré def alquran ba ñëw ñu waajalaat ko nag pour mu sàkku ji xam-xam fan lañ ko waajal pour mu dem fa dëkk bu nekk fii suñ gannaaw ñu di ko wax Caameen tam kam fa jëmoon ñu waajal ko muy mag moo xam ne si ne mag mu am xam-xam mag mu am taxawaay ndax toujours man li may faral di wax xam-xam wasila la mais du gaaya ndax xam-xam tam jukko moo koy boot su ko jukko bootul jaru ko moo tax ma ne xam-xam wasila la mais du gaaya gannaaw bi nga amee xam-xam tamit nag da ngay amee jukko bu ko jar piir mooy taxit ñu mën laa dénk ay njaboot pour nga jàngale ndax bu ko sa jukko jarul koo yar itam du jag ndax Serigne Cheikh Tidiane si wax ne Ahmed Sawqi dafa wax ne wa idal muallimu lam yakun adlan masa ruuxul adala dafa am lu ñu tuddee ruuxul adala te bu ko nit ki amul bu jàngalee day doy waar ndax ki nga yor di ko yar ki nga yor di ko jàngal ci yow lay copier ci yow lay jëlee kon nag ku ñuy jëlee ci yow war nga am noo mel moo tax ma ne xam-xam bi kese du doy waaye war naa am yeneen yu ko tungoom Serigne Ndiane nag moom dafa boole woon yëpp wax naa fii léegi ci ngoon Serigne Ndiane moomu pour nga xam ko moom itam mook maam Ousmane Sy way jur maam Alxaaji Malick ñoo bokkoon di jàng ci Thierno Malick Sow Thierno Malick Sow bi maam Ousmane tudde Cheikh Alxaaji Malick xam nga maam Ousmane Thierno Malick Sow sëriñu daalam la woon loolu yaay lépp mu tudde ko moom itam Cheikh Alxaaji Malick turandoom Serigne Ndiane tam am na kum tudde Thierno Malick Sow kon ki jàngal Alaaji Magay Njare moo way juru maam Alxaaji Malick ñoo bokkoon ca daara ji di jàng ci sëriñ bu ñuy wax Thierno Malick Sow moo tax ba mu fa nekkee ci Serigne Ndiane nekk fa ba jàng fa xam-xam yu bari comme ni ko mag ñi miine woon ci booy jàng xam-xam Laxdariyu Risaala tegale téere yi noonu niñ ko tegale noonu mu ne fa ca daara ja ba góor gi yëg ne moom mii de moom Serigne Ndiane li newoon ci moom def na ko ci Alaaji Magay Njare mu ne kon na ko waajal mu delluwaat waaye laata mu koy waajal tam wax na ko waxi wolof yu leer nañ bokk na ca xekk may olof yooyu mu ne ko sama garab gii ku mu sëq ci yow ay yoon ba ruus sëqaat ruus loo waxati bu ko doomu soxna weddee ci bakkan la ko teg waaye teg ko ci xam-xam teg cee ne ko nag al wusulu ilallahi soo ko bëggee demal seet Cheikh Alxaaji Malick ndax itam moo ko cité lool mu ñëw dellu siwaat njare ginnaaw bi mu amee xam-xam boobu ba pare ba wattu ko kon nga jànge ci ne tam laataa muy dem Tiwaawan fekk na mu bari xam-xam lool waaye ndax xam-xam rek lañ soxla xam nga yaa wax fii léegi am na kook jàngale rek la man yaa ngi dégg waaye nag jàng mi kese du doy ndax da ngay bëgg taalim bi bëgg tarbiya bi bëggaale tarxiya bi. waaw sëñ bi kon foofu dogguñu la da am ñu wax ci muarriquun yi wax ni Seydi Hadji Magay Njare moom jàngul ci Seydi Hadji Malick benn araf yàlla def na bi mu fay ñëw bu fekkoon ci wàllu xam-xamu diraasa jeexal na ko tàkk kon moom bi mu ñëwee ci Seydi Hadji Malick lan la wut si woon ci Seydi Hadji Malick. ok tabaarakallahu macha allah fa tabaarakallahu jàng na ci moom jàng na ci moom ndax Cheikh Alxaaji Malick da doon nit koo xam ne xam nga wax naa léegi ne la xam-xam du téere bi rek am na yeneen yu ko boot waaye jàng na ci moom mënuma cité nag ay téere
waaye jàng na ci Cheikh Al Hadj Malick jàng na ci moom jàng nag suñ ko waxee du téere kese mais day bootaale lépp jàng na ci moom lu bari sax jàng na ci moom lu bari bu ko defee loolooy illab tam ba mu fa ñëwee xam nga bi mu ñëwee Cheikh Al Hadj Malick diir bu néew la fa def rek déplacé wu dem Ngomeen yaa ngi may dégg diir bu néew la fa def déplacé wu dem Ngomeen góor gi tam bi mu ko joxee tarixa bi ak bi mu ko joxee ijaazaam diggante ba yàggul te ijaaza itlaax tam la ko jox sababu dem Ngomeen bi tam mooy na fa dem pour xikma bi mooy mag ñi bëgguñu woon a dend ak seen kilifa ba mu ëpp ndax loo miin yàpp ko mën na déplacé wu dem Ngomeen bu soxlaa góor gi ñëw xam Ngomeen ci région Thiès la soriwul Tivaouane bu soxlaa góor gi ñëw bu ko góor gi soxlaa woolu ko loolooy sababu it benn jamono Cheikh Al Hadj Malick maam ma ngi jóge Ngomeen ñëw ci Cheikh Al Hadj Malick fekk muy jàngale am fu ñu ñëw di def ay ziyaaraat te mag ñi toujours dañuy bëgg luñ joxe dañuy bëgg ku ñëw ñu teral la nee na Cheikh Al Hadj Malick suufu der bi la daan def waaye ne góor gi làmb ndeke affaire bi xaw naa woyof fekk maam ma ngi bi ñetti dërëmu ngurdu mu jël ñetti dërëmi ngurdu yi jox ko Cheikh Al Hadj Malick Cheikh Al Hadj Malick terale ko ay ganam waaye laata muy génne foofu moom maam ma ngi ñu ne ka sa soxna yeweeku na muy maam Maram Bakar mi jur ki ñu ma tudde fa lañ ko jox information bi sa soxna yeweeku na de muy taawam bàyyi la ji Maram mi nga doon wax léegi xam ne moog El Hadj Abdou Aziz soreewuñ dat yaa ngi dégg soreewuñ ndax sorewul 1904 ba mu ko defee ba mu joxe ñett dërëmi nguur dee ba noppi am information boobu taxul mu tiit ndax xam na ki mu seqal moo tax ba mu fa jógee di delluwaat Ngomeen ba dem ci xuru ñu wax kër Yoro la ko dara ayu mel na lu ko ne magéyi parce que boobu fas laan war mu poñe biir doom fas yi mu taxaw loolu na ko jëyi lu mel ne loxo jox ko benn mbuus mu taxaw tekki mbuus bi muy saako ngurdu bu fees dell ak xaalis ci lañ jënd sama maam Alaaji Maram tudde doom gi Seydi El Hadji Malick moo tax ca wolofal ba doom joojee la xëy duppee maam As loola mooy la gën mooy Alaaji Njaay mi doon wuutaayal ma ngay këram dafa am ngénte xëy si ko amul woon xar nëbboon ko ba mu génnee mu sànni ko saako ngurdu ciy dërëm mu jëmoon booba kër Yoro fas yéenee teral goro xur woowee ci kër Yoro la ko woo sànni koy dërëm waaye bi mu teppee mbuus mi yam ci ngurdu bi daf ne bàjjoo Seydi El Hadji Malick baskil bu soxlawul taara loo ci teg mu jox la say kilo parce que xam na ki mu amal affaire moo tax maam ma gi loolu wax loo gi Serigne Cheikh yemalu loon Seydi El Hadji Malick kenn mus ko yemale kenn ndax Seydi El Hadji Malick tam li ko yàlla sédd la ko yàlla sédd yàllaa ko dimbali ci jamono ba xam-xam moom wax dëgg yàlla bu ku xam-xam ñor rek boo delloo ci mbind Seydi El Hadji Malick defe naa fànn gum bindul amul moo tax madaarisuhu fil ilmi xayru madaarisin loolu tax alaaji magay njaritam yamaliku ko woon ak kenn moo tax lam doon wuti ci moom tam am na ko ndax loolaa fa des ba su ilaa yawmina hada moo tax ba mu demee fii nu dëkk Njare Waqe ba jamono laaj mu dellu si tam dellu si na waaye ci ndigalu magu dëkk bi xam ne ñoo dajalewaat xam nga jamono day toll foofu day nëx ba jamono nëxee itam seen xel dajal ku dul alaaji Magay Njare baal moo sëñ bi foofu xam nga jërëjëf ci leeral gi macha allah leer na waaye nga yokk ñu leeral ndax dégg nañ ci sa biir wax
nga ni maam Alaaji Magey amoon magam ju ñuy wax maam Mahib ak maam Masamba nga gis mag ñi niñ doon doxale moom maam Mahib mu dem di nekk Cheikh Serigne Touba maam Masamba itam nekk ci Cheikh Ibra Fall nga gis te ñoom ñu bokk ndey ak baay moom maam Magey mu dem topp Seydi Hadji Malick waaye ñun dañu gis ni maam da nga ci wax ci biir wax ni maam Magey yaayam Batoor Gueye la tudd te moom fuñ ko tuddee rek dañ naan Magey Njaare te Njaare bi ñu xam jigéen la woon moom juru ko te lu tax nag ñu dàkkantewul Alaaji Magey Njaare ba Njaare léegi fi mu toll booy dàkkantal ci Njaare gi da nga naan ma Njaare gi Alaaji Magey Njaare dëkk. xam nga loolu xusuusiya la jagle la arab mooy wax ne wa ma sawwada al aqtaaru illa rijalaha wa illa fala fadlun li turbin ala turb suuf bu sutante dañ ko jal kon dëkk bu ñuy tudd rek am na mag mu tax buñ tuddee Touba am fu sa xel dem buñ tuddee Tiwaawan am mag mu sa xel dem doonte mag mooma dëkkul woon Tiwaawan waaye def na fa taxawaay ba xam nga li nga laaj nii mooy li dal Seydi Hadji Malick Tiwaawan rek am na wuute tuut nag ndax Seydi Hadji Malick dëkkul woon Tiwaawan wax naa fii ci bëccëg ne Tiwaawan dëkk yi yeesoon ci la bokk dëkku ceddo la woon waaye Maodo def na fa taxawaay ba ku tudd Tiwaawan sa xel dem ci Cheikh Al Hadji Malick loolu mooy taxawaay bi waaye Alaaji Magey Njaare tam dëkk bii maam Demba Njare mooy suñ maam ñun ñëpp maam la ci Alaaji Magey Njaare waaye li nga laaj nag ci ne bu ñu tuddee Njare tudd Alaaji Magey loolu jagleem la wax naa la léegi ne dëkk buñ tudd rek am na mag mu tax wala am na mag mu dëkk ba maa ngi koy wax sànq amuru ala diyaari salma uxabbilu dal jidaar wasal jidaara wa ma xubbu diyaar saxaf na xal bi walakin xubbu man sakana diyaara kon am na ëtti boo xam ne buñ ko dee tudd di tudd mag mooma day magum leer am taxawaay doonte maam Demba ku am ciru yàlla la ndax maam Demba Njare ku ne dégg na ko te moo sanc fii waaye Alaaji Magey itam nag liggéey na ci liggéey bu rëy ci taxawaay ba ku tudd Njare tudd Alaaji Magey Njare liggéey boobu comme mooy liggéey bi Cheikh Al Hadji Malick liggéey ci Tiwaawan magu fi sancu ko mu sa nekk sañ wàqe fii yaa ngi dégg waaye teewul day fuñ tuddee Njare wàqe sa xel dem ci moom loolu yàllaa ko jagleel sancul dëkk bi maam Demba Njare moo ko sanc maam Demba maamam la waaye teewul day yàlla may na ko nag loo xam ne yàlla maye waaw yàlla ba mu waxee kuntu kanzan muxtafiyan lam uraf ba ma nekkee trésor boo xam ne kenn mënu maa xam ba ma bëggee ñu xam ma ci laa amal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy fa bii arafu nii fa bii jooju boo ko xoolee 92 lay jox fa bii ci yonent yàlla Muhammad moomu arafu nii ci ngeen may xamee man yàlla mag ñi déchiffré ko xool fa bii muy 92 ñoo xam ne Muhammad lay wax faa gi 80 la yaa 10 ba 2 muy 92 kon Alaaji Magey Njare loolu tam taxawaay moo ko may ak yitte am na loolu tam boo amul yitte amoo taxawaay yàlla yoonam du ci nekk ndax am na loolu tam su ko nit ki bëggee da koy dox jóg jëm ca boole ko yéene ko ndax inna allaha laa yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yàlla dafa bëgg ku am taxawaay boo amee benn taxawaay bi nag dana la sédd loo xam ne loola dootu fi jóg mukk lu mel noonu nga laaj noonu loolu la sédd Alaaji Magey Njare ci Njare wàqe yeneen kilifa itam wax naa ne la dëkk boo dem wa ma sawadal axtaaru illa rijalaha dëkk buñ tudd rek am na ku tax ñu tudd
boo demoon Touba tey ñu ne maam borom Touba sa xel dem ci moom bu ne nga ne Tiwaawan sa xel dem ci maam Alxaaji Malik ah donte maguñu fa waaye yàlla mooy faye noonu ko nekkal nga dem Kaolack ah boo tuddee Kaolack am fa sa xel dem ah boo tuddee jaamal am fa sa xel dem noonu loolu yàlla noonu la faye mag ñi loolu la faye tam Alaaji Magay Njare yaayam tuddul Njare maam Batoor la tudd waaye dañ koy dàkkantile Magay Njare ndax Njare wàqe ji loolay sababu itam ku jóg ne Magay Njare waaw incha allah. waa sëñ bi léegi ñuy laaj ba tey Njare dafa bokk ci dëkk yi nga xam ni nit ñi dañ fiy jóg di fi wut si ñaan di fi sàkku ñaan bi ñu ñëw nii léegi sëñ na Alioune mi ngi ma ci tooñ naan ma waa suuf si li ñuy wax fi ñuy wax ci suuf si ma ne ko suuf si nag seeni borom a ko xam waaye bokk na ci liñ ci xam li ñuy wax kundung Njare ci gàllaaji mag ñi la woon waaye bokk na ci li ñu xam ci Njare mooy ndawal buur daaw fi woon dugg yàlla dafa garanti woon dëkk bi ci taxawaayu mag ñi ba gendarme du fi dugg douanier du fi dugg police du fi dugg te itam Njare ñëpp xam nañ leen ci falak folle ba am na njiitu réew moo xam ne nii ci njiitu réew yi fi jóge Abdou Diouf kenn ku nekk xamoon na ko digganteem ak Njare ba tey ba ci ku fi jiite ak ku fi jiite ci nguur gi it ak ci diine ji ñëpp di fi ñëw ngir di fi am luñ fi wut si ci wàllu ñaan loolu it ñoo ngi ci bëgg nga am loon ci mosal tuuti. xam naa loolu de côté boobu du bari xam naa liñ ciy mosale waaw xam nga yaakaar la Njare wàqe dëkku yaakaar la dëkku leer la itam wax dëgg yàlla moo tax mag ñi dañuy waajal seen bopp ci seeni dëkk ba yow mi jóg di ñëw jëm si ci ñoom yow yaa compte xaw ma dégg nga li mu waxul déet yow mi jógee Dakar yow mi jógee Kaolack di ñëw dox sa yitte yaa compte xaw ma dégg nga li mu waxul déet maanaam yaa compte ci jamono boo yéenee lu sell jóg ñëw loolee nga bëgg yàlla mën na la caa dimbali ndax yàlla tam du tas yaakaar mukk du tas yaakaar ndax ku xàmmeewul ci def-def ña la gëm ak ña la gëmul defe naa du tas yaakaar yi ka la gëm wa rahmatullahi kullal xalq xad wasiat moo tax ki jóg ñëw di fi sàkku si ñaan moo xam soxla bu man di am ma ne moom la mu yéene rek moo compte saa yu nit jógee yéeneem sell li ma gëm te gëm ko mooy même bu demul ci kenn tam bu demoon ci penc mi wala bu dem ci jàkka gi sax def ay nawaafilam bu ñaane yàlla mën na koo dimbali ndax yàlla day fa yéene waaye nag yaakaar yooyu nag du fi jóg mukk ñaan itam li ma wax ci suba fii yaa ma gën a dégg wolof de damay ñaan lu ji kon kii ñaan lu ji li muy ñaan lu ji amu ko waaye kami dem ci moom itam amu ko damay ñaan lu ji néew damay kii de damay sàkki de xam nga ñëwoon ne may ma damay ñaan lu nga wax ñaan lu nag dafa am koo am ci moom yaakaar moom itam ma am ku am ci moom yaakaar yooyu nag moo fi newoon ca mag ña ba léegi moo tax ma ne bu yéene sellee tam ku ñëw foofi man di dugg boo fa tàllee loxo yàlla mën na la caa dimbali ndax it wax dëgg yàlla dëkku leer la dëkku ñaan la loolu du fi jóg mukk wax dëgg yàlla waaw. jërëjëf sëñ Mayacine ci question yu am solo yi mu laaj bëggoon nañ laaj diggante Alaaji Magay Njare njabootam gi moom ci boppam bi fi Seydi Hadji Malick jógee ban àllaaqa la amoon ak doomi Seydi Hadji Malick rawatina ku mel ni sëñ Babacar Sy waaye ak ku mel ni Serigne Cheikh Ahmed Tidiane daan nañ dégg ay histoire am ak dëkk bi bëggoon nañ daal ci diggante sëñ Babacar Sy ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ak Njare
waaw kay bu ko defee tabarakallahu si naalin maam ma ngay njare Seex Alxaaji Maalik la doyloo woon ndax itam benn kilifa rek moo mën a am nit benn kilifa la mën a am ñëpp laa yemale wolof dana ko wax mais nit foog mu am féete mu tànnoon Cheikh Alxaaji Maalik ndax yëg na itam Cheikh Alxaaji Maalik critères yi ñuy xool ci doomu soxna yëpp fees na ko del mu tànn ko mu ne kilifaam kilifa nag boo xasee am dootoo ko jaxaseeg dara wolof da koy wax maag ma yaasin mën na bokk kër gi ñu bokk genn kër sa soxna ne ci kër gi sama soxna ne ci kër gi sa soxna bu aayee day defar ndekki ñëw ñun ñëpp ñu naan kafe nooy bokk lépp de bu añ bi jotee bu yekkee añ bi andi ñun ñëpp ñu bokk añ bu reer bi jotee muy reer bi ñun ñëpp ñu bokk reer waaye nag bu tëdd jotee nag kenn ku ne sa gannaaw sa borom kër nga yëlëbal dem tëdd ci gannaawam waaye nag sa soxna bu ne maa joxe woon añ bi maa joxe woon ndekki li maa joxe woon reer bi ñëpp bokk tax mu dem yëlëbal alaaji bëgg a jàll ci gannaawam moo tax kilifa benn rek lay mën a doon mu tànnoon Cheikh Alxaaji Maalik féeteeg moom li maam Cheikh tam ne bët laa ko xool ne alaaji ma ngi njëre moo ko waxoon ne bët laa xool Cheikh Alxaaji Maalik ne bët boobu dootu mu xool keneen mukk ci jamono li fekk mi ngi dund ba mu fi jógee mu def mu bàyyi xam sëñ Babacar Si laataa loolu ci mu ngi dund sëñ Babacar Si moom sax dafa waxoon ne bët ba ma xooloon Cheikh Alxaaji Maalik moom laay xool sëñ Babacar Si daaw taala anu ndax sëñ Babacar Si moom itam defe naa fuñ ko tuddee rek ah ñëpp am lu seen xel dem maa ngi koy wax léegi ndax itam looloo waraloon Serigne Cheikh maa ngi koy wax léegi ci mu bàyyi am bi mu doon def ci diggam ak sëñ Babacar Si moom Serigne Cheikh Tidiane Si ci Abuna Abu Bakrin muy fukki lettre ak juróom alxalifatu Abu Bakrin Si mu jaayante ceeg sëñ Babacar Si moo tax alaaji ma ngi njare bi fi Cheikh Alxaaji Maalik jógee dafa dem jox boppam Serigne Babacar Si Serigne Babacar Si tam mujj dundam bi yaram wi sutantee ci mujj dundam fekk na alaaji ma ngi njare moom itam ma nga Dakar hôpital moom itam yaramam sutante sama yaay mii moo ma nettali ne ma keroog ba mu fi jógee mook Mame Mbaye Maram Mame Mbaye Maram mooy waajuram ànd ak Baye Seexu Njaay Naar di dem Dakar di seeti alaaji ma ngi hôpital bi ñu demee ba tolloog Tiwaawan ci train bi 1957 tombeeg bisu altene ñu ne sëñ Babacar Si wàcc na ci suur boobu Baye Seexu Njaay Naar foofu la wàcc da nga dégg Baye Seexu Njaay Naar foofu la wàcc Tiwaawan moom maanaam fa la wàcc moom ci dafa am information wu sëñ Babacar Si nelaw na mu naa moom dootu jàll Dakar mu wàcc sama yaay mi continuer ànd ak Baye Seexu dem Dakar Baye May Maram ànd ak moom dem Dakar ba ñu demee Dakar wax ko xabaar bi ne ko sëñ Babacar Si noppalu na lam njëkk a wax keroog mooy nañ ma yëngalal lal bi ma tëdd ba mu wane ne damaa munta dem waaye bëgg na maa dem xam ku feebar tëdd ci kaw lal ne nañ ma yëngalal lal bi pour ma wane sama participation wane ne bëgg naa dem waaye nag ba mu jógee ci loolu dana njaboot gi nañ ma déglu mu jóge ca feebar ba tane ñibbis njëre wàqe am ay fan mu dem Tiwaawan ba mu demee la daa man de li ma doon xool jox naa sa bopp Cheikh Tidiane Si te boobu moo mag Serigne Cheikh ah boobu moo ko féete mag moo ko mag waaye daf ne li ma doon wër
man jox naa sa bopp Serigne Cheikh ndax mag ñi tam dafa am lu ñuy xool parce que at bàyyiwu fi nit sëñ Moussa si woon na ko yaa Yaxya xusil kitaaba bi xuwatin wa aataynaa xukma sabiya ak firi mu garaaw mu ko firi woon yaa Yaxya yow Yaxya xus appliquer alkitaaba directive yi bi xuwatin ak rigueur te bañ koy responsabiliser boobu ndaw la waaye ba mu ñibbisiwaat tam loolu la confirmé ci njaboot gi Serigne Cheikh tam ci ay jataay yu wuute foo ci na toog na fu wax ko fekk na ko ba tàyyi moom Serigne Cheikh këram gii ci Louga Serigne maam ma ngi amoon na kër Louga kër boo demee kër alay maam Bragay fii ci Louga kër sëñ Louga suuf fii alay ma ngi kër mën na ci wet gi bu gàmmu soxna su ma saan am Serigne Cheikh Tidiane si daan ci ñëw bu ñëwee Serigne Cheikh daana rocceeku fekk na fa ay mag ba tàyyi ñëw tëjoo alay ma ngi ci seng ba fa newoon ñu waxtaane la ñuy waxtaane mu delluwaat kër soxna su loolu moo ci nekk moo doxoon digganteem ak Serigne Cheikh Tidiane si loolu ci la nekk ba wuy ji boromam ndax Serigne Cheikh ko waxal boppam ne alaaji Magey Njare ñun mu ne bët la tegoon Maodo mu ne bët bi duma ko xool mukk di xool keneen Maodo jóge fi mu ne bët booba laa teg Serigne Babacar Si duma xool mukk di xool keneen nee na Serigne Babacar Si jóge fi mu ne loxo yaa ngi ko yeesal ma ci la jógee wuy ji boromam nee na jotaay bi ñu mujj a gisee loolu la wax. moom Alxaaji Magey Njare ndax mën nañ xam bi mu fi jógee kan moo ko taxaw julle ko jébal ko boromam. waaw kay maam Magey Njare ku yàlla mayoon la waaye wax naa fi léegi ne musul wax boo xam ne day wane nuru fëgg dënn ndax yàlla ñi may ñëpp dañuy xam seen bopp bokk na ci yàlla may la fukk nga yëg ne yàlla may na la fukk mais ñeme woo ko génnee gis nga alarba bi mu gane woon àddina alarba boobu la faatu moom maam Magey laataa muy faatu tam tool Tiijaan bi mu daan baylu alarba lañ ko daan bay yaa ngi dégg de mu woote Baye Abdou Kayri Diop ne ko soññal ma tool bi talaata ñu ne góor gi tool bi alarba lañ ko daan bay di mu ne nañ ma ko soññal talaata ñu soññee tool bi talaata bay ko talaata alarba mu dem ba sax bi muy dog nag ñam fa fekk Baye Mbay Dala ca la bokk ak Baye Daam Gay yaa ngi dégg Baye Mbay Dala ak Baye Daam Gay fan leen fekk Baye Mayib Njaay moo ko taxaw moo ko jullee moom it wax dëgg yàlla mayoon na ko dal mayoon na ko it xam-xam wax dëgg yàlla maam Magey ay njabootam kenn ku nekk ak la yàlla jagleloon maanaam kenn ku nekk maanaam njaboot yu góor yi ko yàlla may kenn ku nekk am na lu ñu mën a wax ci yow koo xam ne yàlla am na xususiye bu mu la defal bu dee Baye la ji maram bu dee maam Mbay maram bu dee Baye Abdou maram bu dee Baye Mayib Baye Cheikh Tidiane papay Mayib mi Baye Mbay Dala Baye Makhtar Ndiaye Baye Talla Baye Dut Say Baye Mansour xataa maam bàcc mi nga xam ne mooy caatam ñoom njabootam yooyu kenn ku nekk am na lu la yàlla séddee woon waaye nag Baye mi moo ko taxaw ndax keroog bi mu demee ñu bari jaaxal nañ ndeysaan moo tax Baye Madiabou Fall waxoon ne yaa taxaw ba xel yi demee xol yi yëpp ànd di jooy nga ne leen muñ leen bañ a jooy lii yoneen defoon na ko amoon na ci ëttu yonente bi mu fi jógee wa fiihi uxrisa usmaanun wa uxbila faaruxun wa uqida laysul buhmi wa thamami
waaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee Seydina Ousmane dafa lu Seydina Aliyun dafa lafañ ndax tiit jaaxle Umar ibnul Xattaab gàddu jaasi ne ko ne Muhammad faatu na rek ma tàggale sa bopp ak sa baat pour wax la ñoom kenn ku ne la yàlla sédd Abu Bakr Sadiq ne man kaana yaabudullaha fa inna laa hayyun laa yamut ku yàlla taxoon di def waaye bul taay yàlla jógu fi wa man kaana yaabudu Muhammad nag ku Muhammad taxoon def fa inna Muhammadan xat maata Muhammad missionnaire la woon rek mission mat na dem na yoonam wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat bihi rusulu afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurru laa seen wa sayajzi Allahu ash-shakirin